bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi as-Seex Muhammadul Muntaqa di ñaan yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ba mu àggale mboolem naalam yépp dañ ànd kook moom. di nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma ci njiital Sëriñ Afiya Buso di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sunu borom nangul leen seenub liggéey. di delsi nag ci tomb boo xamante ni mooy jaamiu Tuuba abra taarixi duruusun wa ibar, muy jumaay Tuuba ak ay jaar-jaaram ak yan bind lañ ci mën a jële ak yan waaru lañ ci mën a jële. loolu nag dafa nekk ñaari xaaj, muy ay jaar-jaaram ak bind yiñ ci mën a jële. bu dee ay jaar-jaaram ci ay ñu fekke woon bind walla ñu wax ci lañ koy mën a jële, nga xamante ni ku ko fekkewut déglu nga cee mën a am ak nettali ko nañ la ko waxe woon. te li ëpp ci jaar-jaar jumaay Tuuba ci wàllu tabax gi ba niñ ko ubbee ci le 7 juin 1963 ñu mel ne man lañ ca fekke bariwut. kon buñ dee wax ci ay jaar-jaar fi mu jaar ci tabax gi lu ñuy nettali lay doon. ma fas yéene nag duñ fi indi lenn lu dul loo xamante ni doy nañu ñu indi ko. bi ñuy def gëstu bi yàlla baaxe woon nañu yem ci téere boo xamante ni mi ngi tudd jaamiu Tuuba at taarix wa tatawur, boo xam ne markasu turaas lil baxsi wan nasri ca Gédé Buso ñoo ko génne woon ci njiital Sëriñ Siidi Mawlaaya Buso yàlla na ko yàlla yërëm. téere boobu dellu naa ci, naka noonu itam dellu naa ci gëstukat yi walla di gëstu ci wàllu histoire ku mel ne Sëriñ Mbay Géey Silla, ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi tamay ko wér, ak ci yeneen delluwaay yoo xam ne bokk na ci li ci daairatu muqaddamatul xidma bii nekk ci jumaa ji bindoon te tudde woon ko mulaxas maraaxil wa tatawuri jaamiya Tuuba, ak yeneen yoo xamante ni itam nag ak yeneen yoo xam ne jokkoo nañu ak ñoom. waaye lu mu ci mën di doon nañ ñu ko nettalee lañ koy mën a nettalee te la ca nekk ay wuute itam duñ ci dugal suñu bopp. waaye li nga xamante ni daal biir na ma ne moom sama yëfi bopp la mooy bind yiñ ci mën a jële. kon ñu xam le ne dëkkab Tuuba bii jumaay Tuuba nekk, wax nañ ne sëriñ bi mi ngi ko sos ci atam wasaasin, ñu ne mi ngi tolloog 1888. bi mu koy sos itam mi ngi tàmbali liggéey bi ci weeru tam xarit mu yegg ci weeru baraxlu. mu defoon fi kër gu yaatu nag gum tudde Tuuba. kër googu nag la tax ñu ne yaatu woon na ndax nee nañ woon guddaay bi tolloo woon na ak juróom-ñeent fukki mètre, yaatuwaay bi tolloog juróom-benn fukki mètre, mooy kër ak Tuuba gi. bi mu amee ab diggante ci kër ak Tuuba googu ci la tàmbaliwaat di sos yeneen kër ci dëkk bi. ci la sañc kër ak Daarul Xuddoos. ñu wax ne lam ko jagleeloon moom kër googee mooy deeyaalanteeg boroomam ak su bëggee bind ay xasida dem fa
ak su bëggee def ay xalwa itam man faa dem muy kër ak Daaru Xuddus wax nañ ne ginnaaw ba itam la sañ ci kër ak Daarul Minan nga xamante ni su nekkee ci kër ak Daaru Xuddus di bind ak def xalwa daana ñëw ci kër ak Daarul Minan googu nag mottali fa ba guddi di jot mu dellusi ci kër ak Tuubaa ngir fi lay fanaan si kër gi ñuy wax Daaru Rahmaan nag mooy fee Seex Suhaybu Mbàkke rahimahullah wa radiya anhu dëkke woon nee nañ fa la daa teertoo ganam yu màgg yi ci kilifa yi diine yi ak boroom xam-xam yi lii day bokk liñ ci njëkk jële mooy kon noosoo la ñuy bëgg a waxtaane ci ay mbiram koo xamante nii lu nekk fa mu koy defe ji ak waxtu wam ko wutal bu ko defee nag ba mu fi sañcee ñeenti kër yooyu ci la digal lenn ci taalibe yu mag yi ñu sañc ay dëkk wër ko mu digal Seex Ibrahima Sarr Njaañ mu sañc fi digal Seex Masamba Jóob Saam mu sañc fi digal Seex Abdurahmaan Lo mu sañc fi digal maam Seex Ibrahima Fall mu sañc fi dëkk boobu nag moo màgg ba yegsi fii mu yegsi jumaa ji nag moom lañ ci tànn di ci waxtaan mu nekk loo xamante ni mbégtale woon ci ñépp ba ci sunuy mbokki naari gànnaar yi Seex Abo Madiyana taalifoon na ci xasida goo xam ne ma ngi ko tàmbale woon ne Tuubaa day am na jàkka ju ñu fay tabaxi waaye ba ñu xamee ne sëriñ bi bëgg na jàkka joojee rek lañ ca am mbégte gën koo bëgg Tuubaa laha masjidun yubna wa didnaahu lama arafna bi anna sayx yahwaahu mu teg ca ne Tuubaa day bu amee jàkka du yéeme ndax ka ko dëkke mooy ki fi andi ngëneel yi mooy ki joxe aw yiw Tuubaa li masjidi Tuubaa in alama bihi baanil fadaili musdil xayri mabnaahu mu ne nag amaana sëriñ bi tuxu seegut Tuubaa waaye bu fi tuxu seewun tam lu mu mën di doon ak lu mu yeex Tuubaa ak Tuubaam lay doon wa in taaxara an Tuubaa wa masjidiha fa inna Tuubaa ala taxiiri Tuubaa waaye mu ne liy jeexal wax ji nag moom naaru gànnaar bi mooy wax ba léegi nee na sëriñ bi fa muy dëkk ak fa muy ñàkk dëkk ci ndigalal yàlla la koy jëlee lakinnama sayxu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yadana allah di wax ba ne ca dëgg-dëgg daal li yàlla jox sëriñ bi ci ay xéewal mbindeef yi lott nañ ci su fekkoonte ne am na ci mbindeef yi ñu ko mën a xam day ñun naari gànnaar yi ñoo xam ko yal wara fahmu ma li sayxi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu mu teg ca bëj ba ñuy mujjee ca xasida googu te ne mu ne sedd ne yàlla jox sëriñ Tuuba lam ko jox ci ay daraja kon nag kaawtéef ak kiimtaan ñeel na lam ko jox awlaahu mawlaahu maa awlaahu min rutabin lillaahi maa awlaahu mawlaahu kon nag jumaa ji bu ñu ci dee waxtaan dafa am ay étapes yu mu jaar bokk na ci jamono yi sëriñ bi muy sëriñ Tuuba radiyallaahu anhu ci lañ tàmbali woon jumaa ji waaye sëriñ bi mi ngi ko njëkk a woote ci atam Damsasin tolloog 1344 tolloog 1925 wax nañ ne ba muy joxe digal la dafa tànn juróomi kilifa woo leen ci ay mbokkam ak i taalibeem muy maam Ceerno Ibrahima Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Balla Coro ak sëriñ Alxaaj Mbàkke Buso ak sëriñ Masamba Mbàkke ñii nga xam ne juróom lañ ñoom la njëkk a woo xamal leen ne borom bi tabaaraka wa taala jox na ma ndigal ci ñu tabax jumaa ca Tuubaa ginnaaw ba nag ci la woo sëriñ si ak kilifa yi ak seex yi jot leen ndigal loolu alal ji koy tabax sëriñ bi ci boppam moo ko njëkk a dajaleel boppam ndax ci atam 1926 ci la sas bopp bu nekk ci taalibe yi daf koo sas 20 dërëm ak juróom-ñett ba yeggoon ci ne sax ku ko mënut te am ku ko mënal nag ko defal muy 20 dërëm ak juróom-ñett ca jamono yooyee
wax nañ leen dajale nañ ci lu tolloog 5 million moom sëriñ bi ngir mën a tabax jumaa ji te booba loola mënoon naa tabax jumaa ji kon sëriñ bi ci boppam moo njëkk a dajaleel alal moom ak i taalibeem ngir luy sottal jumaa ji ngir bañ a sukkandiku ci kenn wala lenn ba mu joxee ndigal loolu yi sas yooyu daje ci bisab àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru mai ci 1926 ci la entrepreneur bu ñuy wax Tebboudi di ab tubaab ñëw njaareem nag waxtaan ak sëriñ bi ngir tàmbali liggéey bi ci bisab gaaw yi itam di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar ci ama Hamsasin tolloog 1345 tolloog 3 septembre 1926 ci la maam Ceerno Birahim Mbàkke jóge Daarul Muxti woo nag mbooleem taalibe yi ndax maam Ceerno la sëriñ bi tegoon liggéey bi jumaa ji ci loxoom ci la woo mboolem taalibe yi nag ne ñépp nañ jóg nag ngir mottali mébéti sëriñ boobu ci la digal itam Seex Masàmba Mbàkke digal Seex Muhammadul Faadal ci ñu dem ca fa ñuy saytoo doj yi man tabax jumaa ji muy ndokk ngir gëstu fa doj yooyu loolu lépp mi ngi xew ci atam 1926 nga xam ne doj yi murid yi ñu ngi ko tàmbulee roñe ji ndokk ci guddi gàmmu lañ ko tàmbulee roñ ci at moomee di ama Hamsasin di 1345 dëppoog 1926 la ca topp mooy xam nañ ne jamono jooju tubaab yi ñoo yilif réew mi kon nag demandé wala ñaan autorisation juy may ñu tabax jumaa ji mënta ñàkk moo tax sëriñ bi digal sëriñ Mbàkke Buso mu bind ab lettre ci arab ngir ñaan autorisation boobu digal sëriñ Balla Coro mu bind ko ci français itam ngir ñaan autorisation boobu lettre bi sëriñ Mbàkke Buso bindoon ci la sëriñ bi def signature am ci suuf wane ne maa bindul lettre bi ci la digal itam sëriñ Alxaaji Mbàkke Buso ci mu natt xiblab jumaa ji moo tax booba la sëriñ Mbàkke Buso woo doomam sëriñ Muhammad Baaxir Buso ak doomi rakkam muy sëriñ Moodu Xari Buso mu ànd ak ñoom natt xibla bi fi nga xam ne fi la jumaa ji njëkkoon a nekk ñoom ñooñu itam ñoo dellusiwaat natt ko bi ñu ko toxalee fii mu nekk jumaa ji nag kon noonu la nekke woon jamono yu sëriñ bi moo di ne tàmbali woon nañ xaalis bi daje woon na naka noonu itam tàmbali woon nañoo jëli doj yi ak suuf si nattoon nañ xibla bi itam waaye nag ginnaaw bi la fi sëriñ bi jógee Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di ñëw jamono ji sëriñ Mouhamadul Moustapha ñëwee nag am na xew-xew yu tiis yu rëy ba ca njëkk mooy wuy ji gi sëriñ bi wuy ji boroomam ci le 23 juillet 1927 ñu am lu leen doy sëkk nag ndax mooy bëgg jëlee sëriñ bi njaareem andi ko Tuuba waaye ba sëriñ bi wàccee liggéey ca njaareem itam Cheikh Mouhamadou Moustapha xam na ne commandant baa ngi dëkk ci seen wet tey saytu sëriñ bi dara du ko fa ump ci la commandant Paal lañ koy wax ab français la ci la jokkoo moom xamal ko xibaar bi ba mu ñëw fekk si loola waaye lam ca teg moo ne mënut a ñàkk yëgal xibaar bu toll nii gouverneur général waaye moom sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñam àndaloon nga xamante ni xam nañ lu bari yeewu nañ ci àdduna dañoo wut pexe ma bokk na ca ginnaaw kër sëriñ bi moom xaalis dafay bari lool te kenn daaw ko saytu ndax sëriñ Cheikh Fatou Tàkko Diop ci nettaleem nee na xaalis bi daa nekk kër sëriñ bi daaw ko denc sëriñ bi daaw ko waññi sëriñ bi daaw ko dénkaane moo tax nee na moom ku bëgg a jubadi man faa jubadi ndax xaalis boo xamante nee na sëriñ bi daaw ko denc daaw ko dénkaane daaw ko waññi ba nga xamante ni xaalis boobu bari na fa nag ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha wax Paal moom di commandant bi ne ko kaay ñu dénk la xaalis bii dajaleel ko ca ay gaal yu baree bari Paal moom am na la mu bëggoon ndax xaalis tubaab ak xaalis moom ca la fab xaalis bi yóbbu ca këram daal leen di may ñu jëlee sëriñ bi jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba
waaye bañ noppee ci xew-xew bu rëy boobu nag ba delluwaat nag ngir di saytu juwaat xaalis ba fekk nañ lu bare dem ci xaalis boobee ndax wëñuñ ko sax bay xam lu mu doon waaye xam nañ nam tolloon tolluwaatu waaye kenn mënu koo contrôler ndax loo xam ne dencuñ ko dénkaani wuñ ko woon lu dul ci mujjantal gi wëññuñ ko woon ni su ko lijjanti waaye teewut nag ñu dëgmal ci liggéey bu mag bii di tabax ab jumaa ji ñu njëkk a am contrat ak benn tubaab bu ñu wax tëlëri moomu ab commandant la woon bu yilifoon cercle Thiès foofu la yilifoon waaye bi mu déggee na nag murid yi ñu ngi bëgg a tabax jumaa te mu bëgg xaalis ci la samp boppam ne moom ab entrepreneur la am na xam-xam ci wàllu tabax ba kilifa yi yaakaar ne la muy wax dëgg la ndekete yoo moom dafa bëggoon a lekk alal ji rek ndax bokk na ci sart yam tegaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha da ko waxoon ne ko alal ji ngeen dajale pour tabax jumaa ji day man nangu naa koo tabax waaye nag fu mu jeexe fa laay yem fu alal ji jeexe fa laay arrêté tabax bi muy benn bu ñaareel ba ne da ngeen may jox ay intérêt 300,000 francs ma denc sama poos ba noppi man tëllëri bu ñetteel ba da ngeen may wutal oto ba ca toppaat da ngeen may wutal ay indemnité ba ci yére yi may sol waaye nag ginnaaw pexe amut te tubaab yee fi nekkoon ñu sëriñ bi yebal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Balla Coro ci atam 1922 booba sëriñ baa ngi fi ñu siñeenteeg moom waaye nag bi fi sëriñ bi jógee nag ñu xam ne kii lam waxoon doonu ko sax ba noppi itam daf leen a bëgg a nax ñu fas yéene génn ca contrat boobee moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha ca yeewute ga ak xam addunaam ga dafa kalaame ji woon tëlëri moom mi ci benn tribunal bu ñuy wax hors classe ca Dakar waaye fekk boobu mooy commandant mu gis ne tubaab yi dañ koo jàppale ba bëgg ne dañoo bëgg a yéwénante diggante rek ñu waxtaan diggante mook sëñ Moustapha ndax ñu tëral yëf yooyu waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha bi xew-xew boobu amee muy sëriñ bi jóge fi nag mu ne ñukk yëf yi teg ko ba mel ne ku ko fàtte ba fi sëñ bi jógee nag ba yëf yi dal ba nga xamante ni tubaab ba retraité na sax ba ñibbi France ci la maam ci Cheikh Mouhamadou Moustapha yebal alaaji ma surang ne ko demal France mu dagg billet fii ci Sénégal ba dem France daal fay jël ab avocat bu français layoo ak tëlëri moomee ba yaay ko fa kon ñu xam ne loolu lépp xew na ci jumaa ji waaye xew-xew yëpp teewul nag tëlëri moomee sax àggoon na ci doon ñaan ñu may ko disponibilité pour mu mën a nekk ci jumaa ji rek ngir gis na ne xaalis bi mu fi mën a jëlee mu mënu ko am ci liggéey ba mu nekk te moom administrateur civil rek la woon ngir xew-xew yooyu nag tax na ba tubaab yi première autorisation boobee ñu mayoon sëñ bi dañ ko mujj bàyyi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo wutiwaat beneen autorisation pour mën a continuer ci tabaxu jumaa ji ñu gis ne itam tubaab yi ak état bi fi nekkoon jamono jooju dañ doon gàllankoor liggéeyu jumaa ji man nag ba ma seetloo damaa yaakaar ne tubaab yi xëy na dañoo dem ba ci jëmmi jamono ñu xam ne may murid yi ñu tabax jumaa fii ci Touba ci seen dëkk bopp mën naa am ëllëg ci avenir mu andi leen ay jafe-jafe ndax koo xam ne dangaa yàgg a xeex ki sos loola sos dëkk boobee mu ñaan la jumaa joo xam ne dëkk boo xam ne moo ko sos fa muy mujj dëgg ëllëg doo ko xam ñu tàmbali nag di teg ay gàllankoor waaye nag Cheikh Mouhamadou Moustapha ca xereña ga ak yewute ga ak mën a maslaa ga ci la maslaa ak ñoom bañ mayaat ko autorisation waaye bokk na ca lañ ko waxoon ne ko bagage yi nga xam ne mooy tabax jumaa ji diis na diis boo ko xamante ni ay bopp mënu koo yenoo ca njaareem fa raay ba yemoon di ko andi Tuuba te amuñ oto yu ko sëf itam kon saxaar rekk ci man dara saxaar moo ci man dara kon nag te fekk saxaar ga nag dëgg la tubaab yi am nañ ci intérêt bu rëy ndax ñoo coloniser réew mi saxal fi njéewum gerte ndax dañ cee am njariñ ndax dañoo taxawalan usine bu mag ca Bordeaux ca France
nga xam ne fa la ñuy nale gerte gi ngir mën ci am dëwlin moo tax ñu yitte woon gerte ba koy bayloo Sénégalais yi luñ ci bay itam buñ ko jëlee daal koy jéem a yóbbu France te bokk na ci nag wet yii nag ñu nekkoon ay baykat yu mag tubaab bi soxla nag lu transporter gerte googu di ko jëlee ci wet yii ba yóbbu ko njaareem te saxaara ci gën a néew prix loolu kon njariñi français yaa ngi ci woon waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha itam gis ci njariñal tabax jumaa yi kon lii ñuy bëgg a wax ci lam daj ci raay bi dañuy xool moom lam doon séentu moom Cheikh Mouhamadou Moustapha teg ca bëtam te mooy yegg ak jumaa ji moo tax bañ waxtaaneek tubaab bi waxtaaneek moom ci ne ku mënoo ñàkk indi raay bi dañ ne ko nag dañ la cay jàppale mooy dañuy indi fukki tubaab ak ñaar yu la jàppale ci gas raay bi ñoo xam ne dañuy superviser rek di xool waaye yaay ñuy indil nag 1,500 ci ay liggéeykat yoo xam ne ñooy gas raay bi Cheikh Mouhamadou Moustapha nangu loola andil leen 1,500 ci ay liggéeykat wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall joxe na ci 200 ak yeneen kilifa yi itam bañ dikkee ñu tàggat ñooñee xool leen ba gis ne mën nañ lii ñuy def muy 1,500 ñu def leen pari groupe bu nekk am ñeent fukki nit ak juróom ñeent fukki nit ñooñu ak juróom yi ñeent fukki ku ci nekk boo xëyee da nga yor pikk ak peel sa liggéey mooy gasal fee nga gas sëkkal fee nga sëkk ñeent fukki juróom yi nag dana am chef d'équipe am convoyeur am gardien am planton am toggkat muy cuisinier ñooy nekk ci juróom yooyu ñu sart itam ne ñooñu lañ leen di fay nañ leen doon fay itam mooy employé bu nekk dañ la fay benn 15 ak ñetti tànk chef bu nekk dañ la fay 2 francs képp kuy surveillant itam dañ la fay 5 francs xaalis yooyu nag bokkut ak xaalis yi ndax benn franc wax nañ ne mënoon nga cee jënd ceeb jënd ci ay yére jënd ci ay dàll benn bi kon nag bu neen loolu lañ doon fay dañu xam ne bari woon na ca jamono joojee ba noppi itam mu am ñetti ñoo xamante ni ñooy surveillant général la ñu doon ñoo xamante ni bokk na ca ku ñuy wax sëriñ Modou Gueye taalibeb sëriñ Massamba la woon ak sëriñ Abdou Ñaan taalibeb sëriñ Afiya Mbàkke la woon ak sëriñ Jaaji Diouf taalibeb sëriñ Mandumbe Mbàkke la ñii ñoo doon topp liggéey bi di xool 45 yu nekk itam ñuy xool seen ab liggéey waaye ñu tegal ko ci itam ñii dañ leen di dundal 1,500 dañ leen di dundal te seen liggéey dafa metti yàpp la ñuy lekk ak ceeb yàpp ak ceeb la ñuy lekk Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu ne kon nag kon seen ñaari dërëm seen ñaari 15 yi bokk dañ koy féetale ci dund boobu Sëriñ Mouhamadou Moustapha ne loolu tuuti na ndax seen ab liggéey dafa metti tubaab yi nag kon dañuy subventionné ay nag rek bàyyi la ko gëm subventionné dàppale ci ay nag subventionné ko ba nga mën def loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha nangu loolee moo tax na ñu nekk ci liggéey boobee nga xamante ni ca lañ nekk ba ni saxaas gi yegsee ci Touba ci bisab gaawu ci fan bi njëkk ci weeru Zilqaada ci atam Tamsasin 1349 dëppook 20 mars 1931 ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha dugge saxaar googee jóge njaareem ànd ak Cheikh Mouhamadou Basir ak Abdoulahi mi doomi Cheikh Sidiya ak lu bari ci tubaab yi ñu dugg ci saxaar gi jóge njaareem ñëw fii nga xamante ni mooy Touba léegi kon amaan na autorisation bu yees moom Cheikh Mouhamadou Moustapha tàllal na raay bi muy jóge njaareem ba bagage yi agsi Touba ba bagage yi mën a yegsi wootee ci des ci la woote nag moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mboolem taalibe yi ci jeexitalu weeru kooru 1350 dëppoogu janvier 1932 ca bisab korite ga ci la woo mboolem taalibe yi ak seex yi nag ne leen kaay leen ñu jubluwaat ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji ñu andil ko ay plan yu bare bare itam ñu xool ba ca gën a dégg méngoo moom lañ jël ñu tàmbali gas bi ci ñaar fan ak juróom benn ci weeru Sawaal 1350 dëppoog 4 mars 1932 ñoo ngi tàmbali tabax bi ci le 19 ci weeru Zilqaada 1350 tolloog 24 mars 1932 ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha
ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Basir ak sëriñ su baree bari ak i taalibe booba nag liggéey bi ñu ko tegaloon ci loxol tubaab bu ñu wax Védrin ak Leyti Ndiaye ak Massourang société bi ko yoroon ñu ko wax Dragas société française la liggéey bi nag mi ngi taxaw le 9 juin 1940 ngir bi nga xamee deuxième guerre mondiale bi jàpp na Cheikh Mouhamadou Moustapha am ca naqar lool ngir li mu amee woon yéene ak lim daj ci jumaa ji ba noppi sunu borom dikk ak coobareem akub dogalam ba deuxième guerre mondiale jàpp wax nañ ne ci la tuxoo dem Taïf daal ne wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu ku nekk xam na ne amoon na lu ko tiis lool lu ko naqari ci taxawaayu liggéey jumaa ji te fekk na sax wax nañ ne moom mënoon naa continuer de Cheikh Mouhamadou Moustapha nee nañ mënoon naa continuer liggéey ba waaye ngoram muyu ko nag ñi ko doon jàppale dugg ci guerre muy français yi muy liggéey ci sumb bu toll nii kon mu ne nañ néeg bañ féex ñoom ba deuxième guerre mondiale bi jeexee nag fekk yàlla def mu wuyu boromam ci la as Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ñëw moom mi ngi tàmbali liggéey bi ci la 14 Saabaan 1368 dëppook 16 mai 1949 ginnaaw ñeenti at bi mu nekkee xalifa sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadul Fadal ginnaaw bi liggéey bi taxawee itam juróom-ñeenti at ndax 1940 ba 49 juróom-ñeenti at la booba ci la ànd ak nag société boobu ñu doon waxaat muy société française boobu ci la tàmbali liggéey bi ña jiite woon maçon yi ci Sénégalais yi mooy Badara Ndiaye ak Samba Ndaw ña jiite woon maçon yi maçon dénk yi mooy Ndiasse Mbay ak Duudu Jeng ak ñañ àndal ña jiitoon woon nag ñuy wax menuisier métallique yi mooy Samba Ñang ak Serigne Ndaw ak ñañ àndaloon ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadal boole woon na leen tubaab bi waaye Serigne Modou Khari Bousso rahimahullah wa radiya anhu wax na itam organisation bu doy waar la murid di def ci tabax jumaa yi Tuubaa ji ndax nee na dañoo foog dëkk yi Cheikh Modou Khari Bousso wàññi na fanweeri dëkk ak juróom-benn yoo xam ne danaan dëkk sàngam ñoo ñëw bi sàngam ci liggéey bi ci ëllëg sa dëkk sàngam ñooy ñëw ñooña dellu ëllëg sa ci topp noonu la ko tegal ba mat fanweeri dëkk ak juróom-benn nga xam ne bu ñuy ñëwee ëllëg duñ ñëw ñeneen ñooy ñëw ndax booba dañuy boole dañoo nekk ci loo xamante ni mënut a taxaw mooy mbay mi ak liggéey bi te ci la ñuy financé jëf ci jumaa ji kon ñëpp mën ñoo nekk fii waaye ñee dañuy ñëw ci liggéey jumaa ji ëllëg ñu dellu ca tool ya ñeneen ñëwaat loolu ca lañ nekk ba ni nga xamante ni itam murid yi itam góor ñi ak jigéen ñi di dimbale ingénieur yooyu di leen andil suuf di leen andil ay doj di ko toj ba mu sew di leen rootal am ndox di tabax ay mbalka ak citerne di dépenser seeni alal te laajuñ coon benn dërëm dañ ko doon def rek ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala loole day mbokk yi ci lañ nekk ba ni tabax bi yeggee ci ama baf sasin di 1382 tolloog 1962 ci la tabax bi yegg waaye julli gi nag mi ngi amee ci le 7 juin 1963 tolloog muharram ama jëf sasin 1383 ñu dépassé ci lu tolloog 838 millions 648 mille 677 francs ca jamono yooyu bi fi Cheikh Mouhamadul Fadal jógee nag te yeggale jumaa ji dafa joxe genn kàddu goo xamante nii lu fi xewaat ci yeesal jumaa ji ca loola la sukkandiku ndax dafa wax ne seen yaxab jumaa day mi ngi nii noppi na lu ngeen ci bëgg a soppiwaat nag ci solal ak mbubb ak rafetal ay ca moo tax nag ñu ñëw ginnaaw muy Cheikh Abdoul Ahad ci 1986 ba 1987 mu yaatalaat jumaa ji yokk ci lu yaatoo péntiraat karawaat jëmbat fi ay garab Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke itam liggéey bu réeréeré def ci jumaa ji ndax li taxawoon ñu taxawal jumaa ji mooy julli fi moo ko doon jiite ci 1968 ba 1990 wa haza injaasun maanawiyun kabir moom Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Saalih Mbàkke itam ci gàttal
moom itam ñëw solalaat jumaa ji yére yu bees solal ko ay marbre daal di yeesalaat barab bu tedd bi itam Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke itam li wër jumaa ji mu ñëw karawaat ko defaraat ko naka noonu Cheikh Sidi Muxtaar yokkaat ñaari soror yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wa raahu mi ngi nii di ñu woo ci luy jëmewaat jumaa ji ca kanam ñoo ngi koy ñaanal mu yeggale yooyu yëpp dañ ànd ko moom. kon nag mbokk yi lii ci tënk lool ba mu jéggi dayoo fi la jumaa ji yegg si ñu war cee jële ay bind nag bind ba ca njëkk ci bind yi ñuy jële ci jumaa ji mooy islaamiyatu manhiyatil wala manhajiyatil abdil xadim radiyallahu anhu lañ ci njëkk a jële mooy lu la waay man di wax Sëriñ Tubaa lislaam a ko ñoroon ndax sabab si jiitu tey mujj nga xam ne moo waral muy tabax lu jumaa ji doonu tabax bu rafet bu mu bëgg a teg ci diggam péncam rekk de ca la de waaye loolu taxu woon a jóg dafa bëgg ku ne sotti ci dëkk bi ngay gan di dëkk xam ne kii lislaam a ko ñoroon xam ne sabab si njëkk te borom bi leeral ko ci moo tax mu bind nit ak jinne mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla yi nag julli am ca wàccuwaay bu rëy a rëy ndax mooy genn ponk bi nga xamante ni daf ko wutal ab néeg nga nañ ko fay defee ci fii buyuutin addina allahu an turfaa wa yuzkara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilghudwi wal aasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an dikrillaahi ba aaya jeex kon jàkka bokk na ci màndargay lislaam yi gën a mag ndax mooy néegab yàlla wa anna al masaajida lillaahi fala tad'u ma'a allaahi ahada kon jàkka moomu ak jumaa moomu sëriñ bi daf ko yittewoo ba tabaxlu ko fii ngir wane ne lislaam moo ko ñoroon te ca la nekkoon ngir wane itam ne julli da koo ñor de julli daf koo ñor ngir wane itam importance bu julli am ba taxoon mu dénkaane woon ne ku soxlay àdduna dox sa digganteeg julli ba julli woo doo jariñu ci julli doo jariñu ci soxlay àdduna waaye ku julli dox sa digganteeg soxlay àdduna da nga jariñu ci julli jariñu ci soxlay àdduna yi fonkoon a julli ak bañ a faat waxtu moo taxoon mu julli ci géej gi kon bind bi rëy bi ci njëkk mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lislaam rek moo ko ñoroon bu ñaareel bi jumaa ji jàngal nañu at tawakkulu ala llaahi wal i'timaadu ala daat jàngal nañu ne wakkiilu ci yàlla mënta ñàkk sukkandiku sa bopp itam boo bëggee suqali sa bopp suqali sam réew mënoo ñàkk sukkandiku ci sa bopp ndax ci jumaa ji la Sëriñ Tuubaa ci la ñu xamale ne nit day wakkiilu ci yàlla day jàpp ci sabab yi ba noppi wakkiilu ci yàlla jàpp ci sabab yi mooy dafa dajale lu ab xaalis sant ku nekk ca murid yi mu joxe 20 dërëm ak juróom-ñett loola lam ñu ci njëkk a jàngal mooy pour ñu am al istiqlaalu daati mooy indépendance ci suñu wàllu jëmmu amal ñu ci itam al istiqlaalul iqtisaadi indépendance ci wàllu économie ak al istiqlaalul maïsi li ñuy dundee ñu koy liggéeyal suñu bopp ndax naar yi dañ daan wax naan man yunfiq yusrif kuy dépensé ci yow moo la yirif bëggoon na ci ñun itam ñu moom suñ baat ñu moom suñ kàddu nga xam ne suñu économie day nekk suñu loxo suñu dund nekk suñuy loxo waaye du nekk ci loxo keneen bañ koy jéggaani ndax daana wax ne ku la mënal sañal la te ko wolof yi daana léebu ne koo ëmb sànqalam ëmb kersam kon nag ba muy sumb bu toll nii moom sëriñ bu mag bi ne ku nekk ne joxe 20 dërëm ak juróom-ñett yii yëpp mi ngi ñu ko ci doon jàngal ndax lu waaye man di wax moom da nga ne jumaa yi ba mu tudd ko tabax
loolu nag lu ñu ci waroon jëlee mbokk yi ci suñ dund ak jamono jii mooy waroon nañ cee jëlee bind ci lu ñuy dimbale ci ne lu ñu songate ñun murit nañuy njëkke suñu bopp te ñëw ginnaaw itam ci loolu ñu nekk lu ñu sumb dañuy woo seeni taalibe ne leen andi leen ku nekk andi ñu def ko ca loolu day li feek jógewu fi lu ñu sumb benn dana yegg insha allahu taala waaye itam kenn duñu mënal dara itam waaye li feek buñ ko fi bàyyee ne ko fi ñukk nag di jéggaani nag ku la mënal sañal la te fam joxe ñi tam fa ngay jëm fam joxe ñi tam fa ngay xool loolu kon mooy bindab ñaareel bi bindab ñetteel bi sëriñ bi radiyallahu anhu xamal nañu ci jumaa ji nan lañ mën a jariñoo li yàlla bind ci ñun ci xel ak kàttan ak alal xel ak kàttan ak alal nan lañ ko mën a jariñoo sëriñ bi xamal nañu ko ci jumaa ji ndax bi jumaa ji tàmbulee ba nim yeggee ñett yii ñoo lëkkaloo ci murid yi seen xel seen kàttan seen alal buñ bëggee di wéy di jëm kanam itam bañ a wàcc fa mu leen rëddaloon nañuy lëkkale ñett yooyu xel jóge ci ñi am xel di ko joxe ñuy diisoo kàttan jóge ci liggéeykat yi ñu am doole alal itam ñu ko am nangu koo joxe moo tax nag loolu feeñ na ci liggéeyub jumaa ji ndax ingénieurs yi français yi ñoo yore woon xam-xamu tabax ca jamono joojee donte ne suñu kilifa yi bàyyi wuñu leen woon de suñu kilifa yi diine yu mag yi nga xam ne liggéeyu jumaa yi mi ngi tege woon ci seen loxo tàmbale ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Fadal ak seeni rak ak Cheikh su mag si bàyyi wuñu woon tubaab yi ñuy def lu leen neex ci plan yeeg saa suñu indee plan dañ leen dindi lii déggoon ak lislaam lii dégguwut ak lislaam lii baax na fii lii baaxu fi bañ juboo kon ñoom itam bu tubaab yi indee seeni xereñe yi ci wàllu tabax itam nag bàyyiwuñu leen woon noonu ñoom itam doon nañu indi seen xel moo xam ne ña ngi ko ballaloo ci lislaam naka noonu itam kon xel maa ngi noonu kàttan gi itam liggéeykat yooyu nga xamante ni ndax kilifa gu nekk da nga andi woon Cheikh Mamadou Fadal daf laa wax andil ci sa njaboot ñoo xamante ni da nga leen di féetale ñu nekk ci liggéey bi fi mu ne nii téere yi ñu doon gëstoo loolu day guddal moo tax andiwuñ ko tuddal na la kilifa gu nekk yóbbu woon na diw sàngam day lay tudd wa ak diw sàngam ak diw sàngam ñii la sëriñ Fall yóbbu andi woon Cheikh Modou Bassir ñii la kilifa diw sàngam ba nuñ jeex xam nga ne loolu nosu la ñooñee nag muy liggéeykat yi doon indi seen kàttan nag liggéey bu réy lañ fi def ndax ci lañ doon jëlee tabaxkat yi jëlee ci menuisier bois yi jëlee ci menuisier métallique yi jëlee ci ñi nga xam ne ñoo doon andi suuf si ak doj yi ak ndox mi ak di toj doj yi ba mu gën a sew itam kon kàttan gi kon murid yi ñoo ko joxe ngir tabax jumaa ji waaye itam nag murid yu góor yeeg yu jigéen ñi ku ci nekk joxe nga ci sa alal kon ñett yooyu muy xel doole alal moo tabax jumaa ji li fekk nag ñoo ngi koy lëkkale yëf yi nag ak lëj-lëj ba may am ci nuñ koy organiser rek waaye saa soo ko nosee la nga bëgg dañ ko am bu neexee yàlla ñeenteelu bind ba sëriñ bi xamal nañu ci jumaa ji ne organisation mënta ñàkk mbooloo luñ bari su nosuwut mbooloo su bariwut su néew mën na leen a daane waaye mbooloo su nosoo lu taxaw ci kanam mu jàll te bind bu rëy feeñ na ci liggéey bi jumaa ji mbooloo murid mi suñ nosuwutoon di liggéey di awante liggéey bi dëkk par dëkk ni ko Cheikh Mamadou Khari bu Sow nettalee dëkk par dëkk bu ñuy ñëwee tey ëllëg ñeneen ñëw suñ na siwutoon kilifa gu nekk andi lenn say taalibe féete leen liggéey jumaa ji kon de yëf yi bu amutoon day sooxe kon nag bind bu rëy nga noonu muy benn nosu ak compétence
liggéeykat lu mu rëy rëy dañuy seet ñoom ña ko man ñu jox leen ko ndax ñooñu ñu leen boole woon tax nga xamante ni lañ leen doon féetale sax nekkutoon seen liggéey mujj seen liggéey nekkutoon luñ doon noonu mujj nañ man métier moomee ba am ca expérience bu rëy kon organisation ak compétence mënut a ñàkk ba ca topp mooy at taawun dimbalante nag dimbalante ak jàppalante ak dogu ak jàpp bañ a bàyyi ak muñ ak nangoo gàddu ay coono ngir jëm yàlla gis nga yii day mbokk yi projet bu am réussite ci yii la boole dañ koy organiser dañuy seet ña ko man ñu jox leen ko ñooñu dañuy nangoo dimbalante dañuy am ak dogu dañuy am pëstéef dañuy nangoo muñ dañuy nangoo yenu coono te yii yëpp nag feeñ na ci liggéey bi jumaa ji bu ñu bëggee jëm kanam itam nag loolu dañ koy dellu si waat juróomeelu bind ba sëriñ bi xamal nañu ci liggéey jumaa ji ne an al mahabbata saadiqa hiya daafiatu alqawiya wara injaazi ay masruin azim ndekete bëgg ak mbëggeel lu munta sottal amut mbëggeel gu dëggu lu munta sottal amut xanaa gisuñ ne taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi yu dëggal yi bëgg gi ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo tax ñu nangoo topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ba njeggale jumaa ji bëgg gañ bëggoon seen wayjur wa muy Abdullahi wa Xadimu Rasulullah moo tax ñu nangoo topp ñaar ñooñu bana mën a sottal jumaa ji loola taxoon tam ñu nangoo topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ba nangoo gas raay bi looloo taxoon liggéey yu rëy yooyu muy gasab raay ak samp jumaa ji li muy rëy moo tax ñu mën koo def ci diir bu gàtt ba noppi def ko ci jamono yu naqari ndax ay 1929 yooyu crise mondiale xiif moo amoon waaye fee ñu toon de ci gasab raay bi jumaa ji itam jamono teg deuxième guerre mondiale waaye fee ñu toon de ci liggéeyu jumaa ji ndax ba mu dellusiwaatee jàll na kon nag mbëggeel googu mosu fee jóg nag murid yi moom foo leen yëngalee ñu wane seen bëgg Sëriñ Tuubaa mosu fee jóg waaye dañ koy nañ leen di xër bokkut ak mbëggeel xër dana la yóbbee ci nga def lu dul noona mbëggeel gu ñu organisé tax may wax moo tax nag taalibe yi daa àndandoo di mobiliser ñoom ñëpp seen kàttan ak seen xel ak seen alal ak yëpp nangoo topp ci ginnaaw tubaab yi te duñ seeni kilifa dañoo jël tubaab yi moo tax ñu nangoo topp ndigalal tubaab dañoo jël tubaab yi di xool ka leen yi def ñoom te mooy Sëriñ Tuubaa fii ne tubaab bu gëddee am murit bu góor wala bu jigéen ci liggéey bu jumaa bi jëlal fii tam fi da koy def ca saasa du gëdd ak tubaab ja ndigalal sëñ baa tax ngir bëgg gañ bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu loola feeñ na ba ci première guerre mondiale ndax tubaab yi yalwaan si woon nañ fi ñu leen jàppale ci première guerre mondiale ba sëriñ bi yebal fa ay soldat na la wóor ne soldat sañ yóbbu woon ñuy xeex ci ron tubaab yi ci ron capitaine tubaab yi ñu leen di digal ñuy def toppuñ ndigalal tubaab yi seen ndigalal sëriñ ñu leen fi yóbbu loolu lu mat a bàyyi xel la bu nekkoon neel tell fee mu ne tell fale waaw te xele ma nga dem ci Sëriñ Tuubaa ma leen yebaloon waaye du tubaab bi loolu lu fi sotti mbëggeel googu bokk na ci la ko sotti mosu fee jóg nag waaye dis koy organiser bala moo jaawaloo ak xër gu amul njariñ mbëggeel dana yóbbu ci xër ci nit ba mu def loo xamante ni ay xëram la waaye ndeke du noona waaye noonu te dis koy organiser juróom-benneelu bind ba projet jumaa ji xamal nañu ne ci dëgg
kilifa yi fi sëriñ bi bàyyi woon jàmbaar lañ ñi fi sëriñ bi bàyyi ginnaaw jàmbaar lañ ñi nga xamante ni antajathum madrasatu tarbiya alxadimiya min abnaihi alkiram wa min asuyuxi alladina qaddamahum kaanu akfiyaa azkiya ñi ñëw ginnaaw sëriñ bi tungoom liggéey bi tàmbale ak Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak seeni rakk ak seeni baay tax ba jàpp ci taalibe yi ay jàmbaar lañ woon yoo xamante ni dañoo jaar fañ war a jaar nag moo tax dañu ba nekk am compétence ba noppi yeewu ñëw ne bu toon loolu bu fi sëñ bi jógee la lépp yi jax waaye ñi mu bàyyi ginnaaw nag te moo leen formé woon muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ñooña mu jëwuñ yëf yi fuuyu ndax dañoo fab intérêt général jiital ko ci seen intérêt bopp ku ci nekk mën naa beroo ki taalibeem nekk ne sëñ bi jóge na fi waaye ñoom ñëpp nag àndandoo mobilisé lañ am di bay di joxe ñoom ak seeni taalibe seex si itam àndoon luñ bay joxe ba noppi nangoo joxe seeni taalibe ba yàlla mottali tabax ak jumaa ji kon ñi dikkoon ginnaaw sëñ bi de yàlla nañu yàlla fayal leen aw yiw juróom-ñaareelu bind ba moo di ne jumaa ji xamee nañ ci ne nekkate kàttanu doomu aadama ci jëmmi doomu aadama ji lay jóge du jóge ci jamonoom du jóge ci keneen nit ki la koy may force ak kàttan ak doole ci boppam la gëm-gëm lay doon gëm-gëm lay doon gëm-gëm boobee su dëgëree mbëggeel googee fekk si ko jamono lum naqari du ko yëg gëm-gëm boobee ak mbëggeel gañ bëgg sëriñ bi su dëgëree lépp lu nekk seen kanam ci naqari jamono dañ ko mën a jéggi ndax njëkk naa ko wax gas raay bi ñi war a nekk ci juróom-ñaari at gas raay bi jële ko Jurbel andi Tuubaa juróom-ñaari at la waroon diire murid yi ci seen pëstéef ak jàpp bañ a bay ak bëgg sëriñ Tuubaa ñaari at ak ñeenti weer lañ ko def ñaari at ak ñeenti weer ci jamono yoo xamante ni diggante 1929 31 crise mondiale moo amoon ci wàllu xiif kon bu ñu amutoon force boo xamante ni ci seen biir lay bàyyeekoo jógewut ci keneen duñ man loola jumaa ji itam niñ ko waxe woon 1940 44 ci la deuxième guerre mondiale nekkoon waaye teewul bañ neewaatee bërit dañoo yeggale jumaa ji taxawaatuñ waaye bakkanu doomu aadama ji koy jox force ak kàttan su néewee doole amutu ngëm yàlla mbëggeel gu dëggu lalu ko lu ñëw gaño ko lu ñëw gaño ko kon loola xam nañ ne pëstéef bi sëriñ bi defoon ci njaboot ak boppam gi def ko ci seex si def ko ci taalibe yi loolee mu jimbat ci seen xol yi ci mbëggeel ak gëm yàlla moo tax ñu mën a sottal liggéey yu mag yooyu juróom-ñetteelu bind bi nga xam ne ni ci laay tëjee bind yi ma xam man moo di ne anna al maala wasilatun la gaaya alal jumtukaay la waaye du objectif alal di su ko dajale rek ngir dajale ko ndax amul njariñ alal muy seefa ak dollar ak loo ko mën di tuddee nit ñee dëppoo ne nañ àndoo fonk loolu yi boo ko joxee ñu jox la lii boo ko amul duñ la jox lii dañ cee dëppoo waaye boo ko beroon moo ko dojee yam bu fekkente loolu amul moo dojee yam kon lam lay indil moo am njariñ murid yi nag su fekkonte nii ca jamono yi ñuy tabax jumaa ji su fekkonte ne alal doo nga leen ñor kon yu diis gann yii ñu leen yan duñ ko yenu ndax bëgg alal kon bañ dénkee tubaab bi alal ja mu wàññeeku fa la ñuy nekk ak moom di ngar nga di coow ba fàtte nekkoon waaye dañoo xam ne la ko fa indi woon mën na koo delloosi te delloosi waat na ko itam
dañoo jàngoon ci Sëriñ Tuubaa ni nga xamante ni noonu ma ko Sëriñ Seex Fat Tàkko Jóob rahimahullah nettoon daawu denc xaalis daawu ko dénkaani daawu ko wàññi xam naa jamono ji nag moom ñett yooyu yëpp moom gaa yi danañ ko def nag danañ denc xaalis danañ dénkaani xaalis danañ wàññi xaalis waaye nag ki sosoon lii moom alal jumtukaay la koy jàppe woon waaye dafa woon muy loo xamante nii mooy daj dëpp ga loolu mooy bind bi nga xam ne moom laay ci mujj a tudd li nga xamante ni tam ci laay jeexalee waxtaan bi insha allahu taala mooy tawsijaatun aw muqtaraxaat mooy ginnaaw biñ nettalee liñ ñu nettali ci jaar-jaari jumaa yi andi bind yi ñu xam ñun ci ne mën nañ koo jële ci jumaa ji te keneen mën a indi yeneen yii itam maa ko gis wax ko rek mën naa am nit dëppoo ceeg man mën naa am du ci dëppook man sañ na ko waaye xam naa ne la ci jiitu mooy al ihtimaamu bi ma uqiima al jaamiu min ajlihi wal ihtimaamu bi man yuqiimuhu qadiman wa xadiisan min aimmatin wa nuwaabin wa muaddinina wa xuraasin wa munadafin wa xadamatin bi sifatin amma wa quraai al quran wa talabati al ilm dama ne jumaa ji bi mu yeggee fii te ma njëkke woon ca bind ya ne bokk na ci li tax sëriñ bi tabax lu ko wone ne lislaam a ko ñor ginnaaw tabax gi bu matee ba noppi nag la taxoon ñu yëkkati jumaa moom lañu war a dëgmal te ab liggéey la bu dul jeex bi ilaa yawmi diin nag waaye ma teg ci itam ne fee ga mag ñi jaaroon ba tabax jumaa ji sama wayjur sëñ Thierno doon na ma wax ne maanaam rahimahullah wa radiya anhu doon na ma wax ne mag ña doon liggéey jumaa ji ak loo gis ñu sottal ko fi ginnaaw sëriñ bi jumtukaay yañ doon liggéeyee ba am ngërëmal sëriñ bi bañ fi jógee yóbbaale wuñ ko nee na bu doon ab gopp dañ koo wéer fële bu doon ab pikk dañ koo wéer fële bu dee sémmiñ dañ ko wéer fële lu des ku ko nangoo jëriñ te am pëstéef te nangoo sonn tey def ngir jëm yàlla di sàkku ngërëmal sëriñ bi nee na fu ñu ko gisewaat rek fa gaa yi yeggoon ci ngërëm mu yegg fa kon buñ nee war nañoo gën a yittewoo gën a laa wax yittewoo ci li taxoon ñu taxawal jumaa ji ak ña koy taxawe li taxoon ñu taxawal jumaa ji nee naa dara jiitu ca julli kon ña koy taxawee itam nag mooy yilimaan ya ak ña leen di wuutu noddukat ya ñay garde ñay setal ña fay sax di liggéey ñi fiy jàng alquran ñi fiy jàng xam-xam gis nga ñi ñëpp la leen di yor ba ilaa yawmi diin du fi jóge te ku ci jàpp itam te def ko pëstéef ak bëgg sëriñ bi ak jaamu ci yàlla ak bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko ci te def ko ngir jëm yàlla fa ñu baax ña yeggoon na nga fa yegg waaye ci gan anam nag ci taxaw ci seen ab dund bañ mën a nekk ci lañ war a nekk ci taxaw ci wutal leen ay dëkkuwaay yu yelloo ñoom ci taxaw ci seen ak wér-gi-yaram ñoom ak seen ak njaboot ci wutal leen ay dëkkuwaay ci fu jege jumaa ji wutal leen ay oto pour seeni déplacement waaye itam loolu lépp nag bu dee matière yëg leen warmaal leen yëg leen warmaal leen kon loolu bokk na ci li ma njëkk a gis ci ne ñu ngi ci de waaye ñu gën koo yittewaat ndaxte liggéey la boo xam ne du fi jóge ilaa yawmi diin fonk li taxoon jumaa ji jóg
ak ña koy taxawe ak ci anam ga nga leen di taxawoo. bu ñaareel bi bokk na ci fonk li tax ñu taxawalan jumaa ji mooy ixyaa'ul masjidi bil muwaadabati ala adaa'i salawaati al xamsi fiihi. ku tabax jumaa da ngaa jullilu te da ngaa bëgg ku ñëw julli si fa sëriñ bi mu diglee jumaa ji bu fekkonte ni saa su dikkee fekk sàppe yi ne wa yëng du ko neex, waaye ku mu fa fekk itam nag dana bëgg ci yow de, ku mu fa fekkul ci yow itam nag mën naa maandu ci yow de. kon nag nangoo julli si jumaa ji ak rakki jumaa ji, ndax jumaa ji itam nag am nay rakk, nangoo julli si jumaa ji ak rakki jumaa ji nga fay dem di fa julli yi juróom nag ngir ñu bokk ca ña nga xamante ni yàlla dana nangoo ñaan gi Sëriñ Tuubaa nangu ñaanoon boroomam bi muy sos dëkk bi ci wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaati al-xams dëban yaa hakim. yàlla na nga fi saxal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli yi juróom waaye di ko nangoo defee ci biir jumaa ji la. loolu kon ñi ngi ci, waaye lu mu gën a yokk lu doy. ñetteel ba war nañoo gën a jàppale ñi fi nekk di fi liggéey, rawatina daairatu muqaddamatul xidma war nañ leen jàppale maddiyan wa maanawiyan ci alal ak yëg. ndaxte daaira boo xamante ni dañoo sosoo di defar sàppe yi ci julli ajjuma julli ayit di dox diggante góor ñi ak jigéen ñi ba luñ jaxasoo, di setal jàkka ji, di maye am ndox, di defar rajo yi, di organiser bayaanaat yi, di defar ay ndogu ci weeru koor yi, di tasaare waxtaan yi diine yi. daa mel ne moo tax nag soriwuma ci sax ci rôle ban law jumaa waroon a taxaw, ndax ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi ci def seen kemtulaay kàttan daairatu muqaddamatul xidma. mu des nag ñu yëg leen, jàppale leen yëmut ci rek ci ximma bi muy kilifa yi nekk ci kaw, ñooñu seen warugar la, waaye taalibe yi itam nag xam ne bokk na ci ngor ne say maam ñoo góor-góorlu woon ba taxawal jumaa ji. boo amul sens su fekkee loola itam ñay taxaw ca la tax jumaa ji jóg itam nga war leen a jàppale. moo tax taalibe bu nekk war na fee dugal ab dërëmam ngir jëm yàlla, jox ko daayira bi mu dugal ko ci lii nga xamante ni mooy ab liggéey. ñeenteel ba jumaa ji ku ko wax ak tëb jumaa ji mooy li ko wër, wareef na koo gën a yaatal. li wër jumaa ji wareef na koo gën a yaatal ba mu gën a yaata woon na ci jëmmi jamono, waaye jamono lu mu gën di jëm ci kanam, dëkk boo xamante ni at mu jot mu recevoir lu ëpp juróomi million, te ña fay ñëw ña ci ëpp bu ñu amee lañu bëgg dañuy ñëw ba ci fii. ku nekk xam na ne fooy mbooloo mooy mu dëgg ma la ndoolu lu mu gën a yaatu moo ci la gën. kon yaatal pénc mi jot na ci gan anam nag mooy nag yaatal moom tuxu wala rando genn wet rek buñ ci faboon kër yi jëmale ko fa étage ko mu jëm asamaan suñu digganteek asamaan dara newu fi. waaye ñu dëkk ci wër jumaa ji ñëpp dañ fa amaat fu ñu dëkkee te jumaa ji ak ëtt bi dana gën a yaatu. loolu day lu mat a bàyyi xel ndaxte ak yaatal mbedd yi fi jëm si itam. beneen ba nga xamante ni sama gisinu bopp la, nit mën na cee ànd ak man, mën na cee bañ a ànd ak man, moo di ne nodd bi ko lislaam yoonalee boo demee ci téere xam-xami fiq yi dañ naan la nodd lughatan al adaanu lughatan al i'laamu bi duxuli waqti salaa. dañ naan la nodd mooy yëgle ne waxtu julli jot na, waxtu julli jot na.
moo tax nag ñaari nodd rek moo am yoo xamante ni dañ ko def te waxtu wa jotagut muy nodd ak yeete ci fajar muy nodd gu njëkk gi ak nodd gu njëkk ci àjjuma waaye ñaari nodd yu mujj yi muy nodd gi mujj ci fajar waxtu wee dugg ñu doo koy def nodd gu mujj ci àjjuma itam waxtu wee dugg ñu doo koy def kon nodd li muy jariñ mooy yëgle ne waxtu julli jot na ay baatam itam dinañu xam ndax kulluha dikrun wa ibada zikkar la ca ak jaamu yàlla seere ne yàlla mooy kenn muhammad ndawal yàlla la ak ñëw leen julli si ñëw leen ca taxe gi loolu mooy nodd loola itam nag boroom xam-xam yi fiq yi dañ ne baat ya ñiy wax nañ cee yem ndax nanguwut yokk nanguwut wàññi ndax dafa yàgg nodd dafa yàgg dafa bari yàgg na bari na ci àdduna rawatina al aalamul islami daanaka gone gu ndaw guy jullit yàgg ci lislaam gone ko waxal ma nu ñu nodd bu ko ginnaaw da ko yàgg digg mën na la koo tereel sax duñ ca yokk duñ ca wàññi nodd nag digganteem ak julli itam mënees na koo organiser mënees na koo yaatal mu gën a gudd mënees na koo xatal mi ngi aju ci ña nga bëgg a woore xamal leen waxtu jot na ba mu des waxtu woo xam dafa xat lu mel ne timis waaye lu mel ne waxtu tusbaar nga xamante ni daanaka jege na waxtu muxtaar jege na ñaari waxtu fa ngay noddee fa ngay jullee su la neexee nga def ko 45 minutes kenn forcé wu la ci nga def ko 10 minutes ak 15 minutes ak 20 naka noonu fajar sax ak takkusaan ak gee diggante fa ngay noddee ak fa ngay jullee mën naa yaatu kon loolu lépp nag bu amee ñu xam ne foofa la yem foofa lañ war a yem li ma bëgg a wax mooy sonnerie laa xamut xaw ma fu mu jóge itam di xaw ma fu mu jóge te genn ak sonnerie boo ko doon chronomètre mën naa nekk juróom-ñeenti seconde wala 20 secondes boo ko multiplier par 5 fois 100 secondes boo ko multiplier par at 3600 secondes la boo ko defee ay minutes 608 minutes la boo ko defee ay heure fukki waxtu la yu mat ci at mi la nga doon xeeb ne 20 secondes la durée boo ko tàllalee ci at mi fukki waxtu la mooy nga xëy di sonné ci jumaa ji 8 heures ba 6 heures kenn du la ko may boo ko teqalee nag ñu may la ko kon loolu bu fekkee lislaam dafay tere ki noddu fajar ba noppi mu naan asbaxa subhu lislaam day tere ngay noddu fajar ba noppi naan mbooloo mi suba jot na asbaxa subh dala koy tere kala tere loolu bëggul nga teg ca leneen loolu sama gis-gis la woon foofu kon boog ci mujjantal gi rahimallahu wa radiya wa ghafara man amu fi hadha al masjid al jami' al jumu'at wa salawat al khams wa tarawih maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yërëm te gërëm te jéggal ku ma say jiite ci jumaa ji moo xam nga jiite fi ay ajjuma wala julli juróom wala nga mas fee jiite naafila wala nga nodd fi wala nga nangu fee julli si wala nga jàngale fi wala nga liggéey fi ña ca jiitu yàlla na leen yàlla yërëm gërëm leen jéggal leen ñi leen wuutu itam yàlla na leen fi sunu borom yi yàggal te may leen wér-gu-yaram te dugal ñu ñun ñëpp ci ñaan gi abdullahi wa xadimu rasulillahi doon ñaan ci matlabul fawzayni te mooy waxfir liman banaw binaaha rafia waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala ñaan googu yàlla nañ sunu borom tàbbal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji bu amee am jumte ñoo koy jégglu in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu